asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ne ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne wax fa dëgg yàlla képp koo xam ne jëfandikoo nga ko incha allahu da nga jot sa càkkutéef ci zaahir ak ci baatin. tey jii nag ñu ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret bu am solo la ngir nit ki nga xam ne wala góor wala jigéen gi nga xam ne dafa nekk ci ay tolof tolof ci biir néegu sëyam. yow mi nga xam ne yow yaa jigéen te waxtu wu nekk ngay am ay jafe-jafe ci sa biir néegu sëy ci yow ak sa borom kër. moo xam ngeen nekk ci ay coow wala ngeen nekk ci mbir yoo xam ne daal yu indi coow la waxtu wu nekk ngeen di nekk ci ay jafe-jafe incha allahu rabbi yi boo defee secret bi yàlla dana def ngeen nekk ci jàmm te incha allahu sa jëkkër wala sa soxna dana la fonk ci fonkin wi gën te dana la déggal itam ci déggal gi nga xam ne moom nga bëgg incha allahu te lépp loo bëgg dana ci dox. secret bi nag lu yomb la da ngay bind li nga xam ne moom mooy sooratu Yusuf moom ngay bind saar bi ba mu jeex moom ngay bind nga bind ko lu toll ci juróom-ñaari yoon nga koy bind. soo noppee dana am xaatim boo xam ne moom lay àndal incha allahu kaare bi nga xam ne moo nekk ci digg bi foofu ngay bind sa tur ci kaw bind sa turu borom kër wala sa turu soxna ci suuf incha allahu li nga xam ne moom mooy sooratu Yuusuf yooyu nga bind ak xaatim boobu moom ngay boole def ko téere incha allahu nga takk ko ci sa ndigg incha allahu boo ko defee ba noppi jël li nga xam ne moom mooy xaatim ñaareel bii ngeen di gis moom ngay jëlaat bind sa tur ci kaw bind sa turu borom kër wala sa turu soxna ci suuf gannaaw boo noppee da ngay bind bismillahi rahmaani rahim nga ubbi miim bi nga xam ne moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim miim gi nekk ci bismi miim bi nga xam ne moo nekk ci rahmaani miim gi nga xam ne moo nekk ci rahimi ñetti miim yépp da nga leen di ubbi dugal sa tur ci kaw dugal sa turu borom kër wala sa turu soxna ci suuf soo noppee nga tëjee ko ak salaatu ala nabi yi nag bëri na bépp boo xam ne moom nga ci mokk rek mën nga koo bind ci suuf soo noppee def ko saafara fexe ba sa borom kër wala sa soxna lekk ci wala mu naan ci incha allahu boo ko defee bu soobee yàlla sa borom kër ak yow dana mel ni mburu ak soow te bépp yàq-yàq boo xam ne doomu aadama moom moo ko ci def incha allahu dana mel ni luñ mësoon a def la te yàlla dana leen defal jàmm ci seen biir néegu sëy te musal leen te dooleel leen te itam boole itam seeni wërsëg ba nga xam ne kenn du mën a ŋàññi kenn. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi ñaan yàlla yal na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci àdduna bi yépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.